jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontante mbokk yi seen xarit seen doomu day Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay bi fii ci Jàmmaarloo TV mbokk yi nag yéen a ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni kenn dootu leen ko présenté ci réew mi kenn dootu leen ko présenté biir Jàmmaarloo TV muy Serigne Khadim borom réew mi mu nekk marabu boo xamante ni muy ku yàlla baaxal saa yu dara xewee ci réew mi bëri na lu mu ciy wax di alerte nit ñi mu nekk nit koo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum xar baax suñu borom daf ko may moo xam nga nekk mbër moo xam nga nekk jour moo xam nga nekk commerce moo xam tamit ngay voyage di dem di ñëw moo xam nga bëgg bayre moo xam nga bëgg kaaraange yow ci sa wàllum bopp wala ci sa wàllu njaboot moo xam nga am benn terrain moom ko valable te leer lool ñu lay bund xataal pour bañ nga tabaxal ko pour bañ nga tabax ko wala nga nekk bitim réew bëgg lu jëm ci wàllum këyit wala nga am xaalis boo xamante ni war nga ko faa jot te jotoo fa wool Serigne Khadim borom réew mi wala nit yoreel la xaalis te yor loolu xaalis war laa fay te fayu la wool Serigne Khadim borom réew mi ngay coro ak ki nga xamante ni mooy asab ndaw ngeen bëggante loolu ba bëgg ku nekk bëgg takk sa morom wala ku góor ki bëgg koo takk waa kër gi bañ wala ñeneen ñi bañ wool Serigne Khadim borom réew mi mën na ci Serigne Khadim maa ngi lay nuyu di la ziar ci weeru koor gi. waaw asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yenent bi rek di sant suñuy ñaari waajur di sant sang bu tedd bi di muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu askanu Sénégal gi yëpp di nuyu waa diaspora bi yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne baal leen ma ak baal naa leen ak yàlla nañu yàlla boole jéggal ñu fekkee ay déwéni déwén yàlla na yàlla nangu suñu koor barke yenent bi barke alquran ku ñu tooñ jéggal nañ la waaye ñun tamit ku ñu tooñ ñu ngi ñaan yàlla nga jéggal ñu ndax àq dafa sew ñu ngi leen di ziar di leen bëggee di ziar waa Jàmmaarloo TV bi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi woyal liggéey bi di ko am ak ki nga xamante ni mooy jaamab yàlla bu xeebu bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di ziar Ndiaga Star bu baax maa ngi lay nuyu di la ziar di jéggalu ndax kenn ku nekk xam na ne koor dafa metti wax dëgg yàlla nga bàyyi sa yitte yëpp ci ñëw ci jaamu yàlla bu xeebu bi maa ngi la ci ndokkel di la ci ziar bu baax a baax di la ci tatagal di ziar ñëpp su ma limee damay juum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp alhamdulilah. jërëjëf Serigne Khadim mbokk yi woy leen di abonné lépp lu jëm ci wàllu information ak leneen lu ni mel ngeen koy am fii ci Jàmmaarloo TV waaye sëñ bi dafa am loo ma waxoon keroog bi ma fiy mujj man la teemaa taal caméra yi ngeen ma déedéet waxtaanu biir néeg la ngeen ma Ndiaga Star du yàgg dara di ngeen gis ku am tur di ngeen gis ku ñëpp xam ci àdduna sëyam daal di am problème mu nekk loo xamante ni du doon lu ko gënal waaye day nekk loo xamante ni lu yàggal luñ doon togg la waaye day mujj ñoree foo xamante ni du neex kenn man la sëñ bi déetee ngaa wax turam ngeen ma déedéet nañ bàyyi noonu ndax nañu yónni yàgg bawul dara démb ñu jot information ba diggante démb ak bërki démb muy ki nga xamante ni mooy Baye Ndiaye borom alburaax ak ki nga xamante ni moom mooy soxnaam si nu mu tuddati dimbali ma ci Betty jërëjëf Betty mi nga xamante ni soxna Baye Ndiaye la ñu dégg ne ñoom ñaar dañoo divorcé waaye ci biir coow li ki nga xamante ni moom moo nekkoon copain moom Betty muy Vito di benn footballeur bu nekk fële ca Europe nee nañ loxoom tamit mi ngi ci sëriñ bi yaakaar naa ni li nga ma waxoon yay nga ma coow li yaakaar naa ni dégg nga ko lan nga ciy wax waa réew mi yëpp yow la ñuy déglu Serigne Khadim borom réew mi. waa ñuy sant yàlla bu baax a baax rek di leen wax ne leen sëy bi ba ñu koy takk dafa am ñu joxe woon bopp am ñu joxewutoon bopp. sëy bi ñii dañoo bëggoon ñii bañ. ba ci côté bi ci dafa am sëy bi dafa bëri xeex. wallahi la xasim bu fa bëri mystique bi bëri na fa xeex bi bëri na fa. ak liñ doon sëy ñoom ñaar ñëpp. déggoo li ma la wax dama ne la sëy bi bàyyi wuñ ko woon. sëy bi dafa am ay loxo. encouragement bi nga xamante ni maanaam am na ci sëy bi ñi ci bëri d'accord ba ci côté Baye Ndiaye am na ñu si d'accordoon am na ñu si d'accordul. sëy bi am na ñu si joxe woon bopp am na ñu si joxe wutoon bopp. waaw. sëy bi nii ay mbir ñu ngi ci ay mystique yu tar ni ci biir sëy bi. waaw. sëñ bi lay wax ni. déggoo li ma la wax xanaa. sëy bi biddiw bi bu ñu ko bàyyee day dem mais biddiw bi dañ ko suul. dañoo suul biddiw bi. waaw. la ilaha illallah. te loolu noonu ñu suul noonu def ko ci biddiw bi mu doon loo xamante ni ay yàqu-yàqu yoo xamante ni mu ngi ñëwaat te damay arrêté waat ki nga xamante ni moom mooy Baye Ndiaye na xoolaat encouragement am. la ilaha illallah. na xoolaat encouragement bu baax a baax a baax a baax. sinon leneen dina ñëw. leneen dina ñëw. leneen dina ñëw. jëm ci moom. waaw. lu bokk teg lii. déggoo li ma la wax dama ne la. bi ma koy wax fii Sénégal ñëpp dañoo yëg dama ne la.
na xoolaat moom Baye Ndiaye encouragement am déggoo li ma la xanaa entourage am waaw na ko xoolaat bu baax Betty na xoolaat encouragement bu baax Betty na xoolaat Betty dafa nekk koo xamante ni njigéen la lu ko dal da koy dalaat la ilaha illallah Betty bu fekkee mu may dégg moom njigéen la lu ko dal da koy dalaat njëkk naa dugg ci sëy yàlla wéeti mu duggaat ci sëy yàlla wéeti daa njigéen ne lu ko dal da koy dalaat te ki nga Betty bëriwul soppee jigéen soppee góor la gën a bëri allahu akbar su deful très attention day am ay téq-téq di am ay gàllankoor di am ay jafe-jafe di am ay yaakaari tas ci wàllu sëy na jug ci boppam bu baax waaw pourtant mook Baye Ndiaye bëggante woon nañ ba takk jot see am ba ñëpp jàpp ne sëñ bi sëy bi dina dem mu mujjee nii déggoo li ma la dama ne la sëy bi bàyyi wuñu ko déggoo ma xanaa dama ne la ci côté Baye Ndiaye am nañu ci d'accordoon am nañu ci d'accordul ci côté Betty am nañu d'accordoon am nañu d'accordul waay bu leen ma wax loo waay tey sëñ Xaadim borom réew mi dama ne la sëy bii nii ay am na lu ci ñuul ci soow mi te dinañ ko xam tey leen vidéo bi dina ñëw bu ñu gëstoo ba ci biir dina am luy ñuul ci soow mi te loolu day feeñaat fii ndox mee ko wax parce que dégg naa ku mel ni Adamo daal di ciy wax nee na Baye Ndiaye dafa am ay vocal yu mu jot yoo xamante ni moo ko permettre mu ni ko may naa la sa baat yu jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Vito benn footballeur boo xam ne daan génn ak Betty avant Baye Ndiaye di ko takk nee nañ lu jiig njaaka moom mooy njaak donte Betty dafay sëy dafa waroon xam ne dafa war a day sëy mu réglé mais Baye Ndiaye c'est pas la première fois mu bett ko ci communication boo xamante ni dalul xelam kon li nga waxoon ba tey day ñëwaat dama ni Betty bàyyiwuñu ko Betty bàyyiwuñu ko bu ñu ko bàyyi woon ma ne la bàyyi nañ ko Betty bàyyiwuñu ko loxo góor génnul ci sëy bi loxo góor waaw te baatin mu ngi ci Aziz Ndiaye daf doon xëccoo de sëy bi xëccoo la ñaari góor Baye Ndiaye ak Betty la woon ak ki nga xamante ni moom mooy Vito foofu wàllu xëccoo la woon mais est-ce que xëccoo war na jam sëñ bi te Vito am na jabar déggoo li ma la dama ne la Vito ba tey day bàyyi xel booy bi la ilaha illallah déggoo li ma la xanaa ñoom ñaar xamante nañ de dëgg la lu leer laa la wax te fii mystique bu saf moo fi am waaw Betty bu defaraatul toogaayam dëgg xoolaat encouragement am dëgg ay teq ay gàllankoor dañ koy dal la ilaha illallah wallahi la xasim te lii ñëw si moom na def tere attention mi ngi ñëwaat waaw am na leneen luy ñëwaat la ilaha illallah pourtant moom ak Vito dañoo doon gën ci relation bu rafet par la suite dañ jot information ni Vito dafa dem takk keneen daal di koy bàyyi ci diggante bi bëggante am digganteem ak Baye Ndiaye tamit ku xam-xam ni ku am diine la am l'islam daal di def farata déggoo li ma war ñu leen bàyyi ñu sëy seen sëy dama ne la lu xumbu tas lu neex def sa xol ya dëgg la olof Ndiaye ko wax da ngeen olof yooyu lu xumbu tas waaye lu neex day def sa xol ya waaw lii ma lay wax nii nañ ci jóg si nu mu gën a gaawee Betty na jóg si boppam Baye Ndiaye na xoolaat encouragement am waaye catal góor mu ngi ci loxo góor génnul ci sëy déedéet lu jëm ci wàllu ñaan wala wàllu conseil waaye ci wàllu ñaan sax mu ngi ci la ilaha illallah dama ne leen sëy bi dafa bëri xeex bàyyi wuñ sëy bi lii la ngeen doog a gis tay de am na leneen loo xamante ni sax Baye Ndiaye waxu ko da ko téye secret la ilaha illallah déggoo leen lu ma leen wax xanaa sëy bi am na loo xamante ni déggoo leen lu ma la luy ñuul ci soo mi Baye Ndiaye waxu ko da ko téye secret waaw kon de bu waxee dëkk bi tas moo tax nag ma ne la sëy bi ay xeex la am ay gàllankoor la am mais yow ban façon xam-xam nga gis ni moom lañ def ci biir sëy bi pour bëgg koo yàq waaye sëy bi galaaj yi ñuul kukk la zulmaaniya la Betty dañ koy xabtal ci lu mu mënti nekk nag su moytuwul gàllankoor lay mujjee moo tax ma ne la Betty jigéen la lu ko dal da koy dalaat kon de war naa jóg ci boppam Betty lépp lu mu yaakaar ba loolu di waaji sotti day am yaakaar bu tas looloo ko sonal ci wàllum sëy waaw na xoolaat vidéo bi nu mu taxawee ci wàllum sëy ci wàllum lépp ñaata nit lay jëflanteel ñu koy wor dëgg la Betty luñ ko wor bëri na de du béy dong de kon ni ma déggee ni nga waxee dafa mel ni tey suy communiqué ki nga xamante ni mooy Vito nekkoon ancien exam dafa mel ni tayu ko déggoo li ma la dama ne la tayul lu muy def
ah parce que Baye Ndiaye yàlla suturaal na ko bu dee teraanga am na ko te manqué wul dara lan mooy problème bi. déggoo li ma la dana am na yoo xamante ni dama ni la am na yoo xamante ni du tayeef. day nekk ci loo xamante ni nag gëlëmal da ci am wala fu mu toll xelam di nekk ci moom. ba li muy def sax du ko tay. xelam di nekk ci waa ji. waaw xel mi buy nekk ci nit ki ba li muy def sax du ko tay. des fois nit dina def dara xel mi di nekk ci yow ba looy def lu mu la def loo nga def. dëgg la sëñ Xaadim. bëri na ci ñoo xamante ni tey ñi ngi def ay appel vidéo doy du seen sago moo tax ñu koy def. dañ leen di mën ci gàllaaj mën leen ci ay njabar. ba lépp loo xamante ni dañ leen koy wax ne def leen ko ñu def ko. am na ci ñoo xam ne ay kanaar lañ leen di def. ilaha illallah. sànni leen ci géej góor gi fu mu leen awloo ñu aw fa. am na ñoo xam ne dañ leen di sëf tëj leen di gémmiñ ba góor gi lu mu la wax yow suba ba ngoon jot bu la joxoon laajoon 1 million sax boo ko amul da ngay dem lebi ko jox ko. bëri na ci ñoo xamante ni loolu lañ leen di def moo tax Sénégal dafa bëri luy am ay cas bëri na ci loo xam ne ay def la ay mystique noir la nit a ngi jàpp jigéen liggéey ko ba mu yëkkati alalam financé ko góor gi takk keneen ba ko mu xëy waye di. suñu Xaadim yaa ngi wax de. moo tax jigéen ñi nañuy jug seen bopp bu ñu xeeb dara nañuy wut seen i kaaraange nañuy sangu nañuy takk te nañuy moytu ñu leen di jox ay lekk. façon lekk bu ne. façon lekk bu boo gisee góor lëmas dibiteri jëlee fa la yàpp ñëw yow gisoo yàpp gisaanoo yàpp mu lëmas ko rek ñëw indi tegal la nga skiim si lekk ba sonn nañu bàyyi loolu xel. Xaadim yaa ngi feeñal ay secret. dama ne la mystique bi mi ngi si biir te dina am yuuxu dama ne yuuxu bi pareegul yuuxu bi day pëlaatee feneen. cooli fi mu toll nii nga ni pareegul. cooli dina ñëwaat. la ilaha illallah. cooli dafa rax. laax bi dafa rax diwtiir. mais tamit Baye Ndiaye tamit est-ce que war na sàggan ba jabaram ñu koy jàpp lu jëm ci wàllu ñaan ba lii di ci xew ndax Baye Ndiaye ku ko xam tamit xam ni nekkul n'importe qui. waaw mais Baye Ndiaye boppam la xam. xam nga tey doo am sa soxna. yow doo am sa soxna. sa soxna doo am fu nekk rek nga ne ko léegi la non am na ci loo xamante ni vie privée la. waaw ci Baye Ndiaye. parce que nit du am sa soxna lépp nga wax ko de déedéet daa am yoo xam ne da nga koy côté. dëgg la da nga ko si def code. waaw da ngay def code parce que du lépp nga koy wax parce que on sait jamais. man de sëñ bi xam la laa bëggee béti man xam naa ni bëgg na sëy xëy na nañ naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel béti wala ku ko jege wala ay waa këram lillaahi wa rasuuli numéro bii ci suufu écran bi mooy numéro Serigne Khadim borom réew mi woo leen ko ngeen waxtaan ak moom ndax tey nee naa la sëy bu yëngu ñu def ci ay ñaan ba suñ borom def ci tawféex loolu da nga ciy am yàlla am ci yeneen bi te Baye Ndiaye nekk na nit koo xam ne su bañoon béti xanaa xamoo béti waaye daa fii rek ji koy góor a ko jàpp 19 ans rek dafa am tur bu yàgg waaw ku am tur la mais am na wërsëg nag ndax bu génnee ci lii rek day dugg ci lii waaye du am mucc la ilaha illallah du am mucc waaw góor ñi daal bëgg nañ ko waaw te ñi muy dajeel dañuy tombeeg ñoo xamante ni dañu ni dégg ñu am alal ay boromi tur ngay dégg ñoom lay dajeel mais bu demee ba ci digg ba du am mucc yàqu-yàqu bee bëri xeexu ginnaaw bi la am na xoolaat encouragement am ci Jàmmarloo TV xeex bi dafa bëri ci diggante Baye Ndiaye ak béti am na luy ñuul si soomi te nekkul ci ñoom ñaar waaw mystique bu tar mu ngi si la ilaha illallah lu leer laa leen di wax waa vidéo moom it nan lay amee jabar tamit di woo jabaru jàmbur appel WhatsApp ak appel vidéo ba sa xel di nekk ci moom xanaa déggoo li ma la wax réew bi nag toj na Sëñ Xaadim xanaa déggoo li ma la wax kenn mësu koo gis yow xanaa déggoo li ma la wax moo tax yow am na yoo xam ne sax wallaay kenn du ko wax ci micro dëgg la mais konoon moo toj réew mi la ilaha illallah billaay wallaay taalaay yow déggoo li ma la wax xanaa gars yi léegi seen jabar yi fële leen di bàyyi di dem ci jabaru jàmbur yi la ilaha illallah allahu akbar loolu bëri na fi la taqrabu zina du fi jeex moo tax képp koo xamante ni yaa ngi Sénégal fii sa soxna éduqué ko bu ko bàyyi si lu mu neex bu ko bàyyi si lu nga xamante ni loolu la neex déedéet Moodu yaa ngi lay dégg de moo tax nag nit ñi nga xamante ni tey jii ñaata nit ngay takk jabar dem Italie bàyyi ko fi balaa ngaa ñëw ñu ne la ëmb na dëgg la du jeex du xaaj dama ne la Vito am na sañ-sañ bi mu am sañ-sañ di vocal kee am na lu xew
bu demee ba am sañ-sañ. bu demee ba am sañ-sañ ba di ko vocal. ba di ko vocal. am na ci lu mu toog ubbil nañ ko bunt bi. am na ci lu mu toog te ubbil nañ ko bunt bi. am na ci lu mu toog te ubbil nañ ko bunt bi. allahu akbar. lu leer laa leen wax. cey borom réew mi. ma ne mënoo vocal jabaru jàmbur wëlbati ko tontu la vocal boo xam ne day sedd sa xol kon yaa quelque chose. waaw dëgg la. nañ waxante dëgg. da nga war ko bloqué. te nga war ko bloqué. bloqué woo ko. mu woola nga xam ne da ngaa nekk ci sëy mu leer na ne yaa kii am na lu ngeen dund wala am na fu ngeen jaar nga war ko bloqué woo ko nga bàyyi numéro bi di daw buñ la vocalé sa jëkkër jot sa vocal ba mu doon vocal boo xam ne vocal bu garaaw la sa jëkkër dafay mer da lay bàyyi boo amee fulla waaye nag nañ wax dëgg ku góor ki def na erreur. ku góor kan ci. waaw. Vito daa def erreur. nooy amee jabar di vocal jabaru jàmbur. diine nanguwu ko l'islam. diine nanguwu ko moo tax am na ci lu mu toog. chrétien sax nanguwu. ale am na ci lu mu toog lu ñu waajal la du lu ñu def ne dañoo waajal. la ñu waajal am na ci lu mu toog lu wóor nañ waxante dëgg. mais tey boo doon conseil Baye Ndiaye la koy wax donte li xew na est-ce que tamit warul mën a dem woo ku mel ni Serigne Khadim waxtaan ak moom ñu xam faay bi fan la nekkee ñu jéem ko régler moo woowaat jabaram mu tegu ci ay loxoom xam ni erreur la woon ndax boo xoolee kële donte mi ngi Europe béti mi ngi Sénégal même bu dee dañoo déggante appel vidéo wala appel WhatsApp contact amut communication rek moom moo am buñ ko waxtaanee woo ku mel ni Serigne Khadim mu dugal ci loxoom yaakaar naa ni Vito amaana xelam bu ci doon nekk dana ci génn. li may digal Baye Ndiaye kilifa la ci réew mi. yaa ngi dégg royukaay la ci réew mi. dëgg la. bëri na ñoo xamante ni tey jii ba ginnaaw yàlla yenent bi. Baye Ndiaye mu ngi leen di dimbali. borom alburaax. ñaata mbër tey ñoo ma ne leen sëy yi ñuy takk nii ci mbër yi di ñëw ni may gis nag. waaw lu ci bëri ci xaalisam la. wax kay. jox mbër avance mu takki jabar. dawal ci oto yi kan moo ko fi def. wallaay alburaax Baye Ndiaye moo ko fi def. jërëjëf Baye Ndiaye champion la ndaanaan la. am na loo xam ne nekku ci. man Baye Ndiaye xam nga fu ma ko nawee. ngenteem li paase nii. dëgg la dama seetaan vidéo yi ñëpp di wax ji bëri na lool waaye Baye Ndiaye déggoo ko sax mu tontu kenn te moonte nee nañ soxna si ñëwul néeg naa lu ne wax nañ ko fan lañ mujj noppi tëj seen gémmiñ. dëgg la Baye Ndiaye kilifa li ci réew mi. am na yoo xam ne du détail am na yoo xam ne du ci dugg mais moom kilifa nag da ngay mot kilifa am na loo xam ne di nga ko gis ci sa soxna du la neex. parce que ku sañoon nag sa soxna yam say loxo dëgg la nañ waxante dëgg. góor ñëpp a fiir. fii ñëpp a fiir. wallaay dëgg la suñu Xaadim borom. ñàkkoo dara. yaa ngi bu dee kilim la yaa ngi tëdd bu dee lal bu noonu la bu nooy la am nga ko. bu dee lekk gu baax la yaa ngi koy def bu dee lépp loo xamante ni nit am na ko yow mbiti am nga ko. mais ban message ngay wax ki nga xam ne mooy Adamo la xewee kër Baye Ndiaye 3 heures du matin 4 heures du matin Adamo xaaju guddi gi mu def. live fam information yi fan lay jóge suñu Xaadim moo jaaxal. waaw Adamo moom xam nga Adamo moom fenn fii dama koy am loo xamante ni dama ko fay naw. parce que lu tax bëri na loo xamante ni da ngay dégg sax benn jour damay toog ay nit ñaari jigéen ci oto. ñuy waxtaan mu dëkk yii boo defee loolu ba Adamo jot si. laa ilaha illallah sa àddina dina yàqu. kon bëri na loo xamante ni tey ñu bëri ñu ngi sóor Adamo ci ay affaire ci yoo xamante ni yu bon yi nga xamante ni xale yi dañ koy faral di def. lu ci mel ni ay appel vidéo yi ñuy def. bëri na ci ñoo xamante ni tey wax dëgg yàlla ñu ngi sóor Adamo ci loolu noonu. kon dañuy Adamo am na foo xamante ni mi ngi defar jeunesse Sénégal. parce que nit ki tamit boo demee ba am ay vidéo yoo xamante ni tey yaa ngi toog foofu Europe. gars yi di la ko jox ñi la koy jox ñan lañ. information yi ñun ñu nekk Sénégal moo ñu koy njëkk. waaw mais Adamo ñi ko koy jox. la xew ca biir kër gi plus de 3 heures du matin waa kër gi. doon koy xam kenn yëgu ko. waaw mais xam nañ ne Adamo moom day traité kaay. mooy li nga doon wax sànq Baye Ndiaye na gën a xool ak entourage am. ndax am na loo xam ne day faral di seen di dem ci ay nit. te loolu waroon nañ ko mën a waxtaanee avant Adamo di ci jot. waroon nañ ko mën a waxtaanee ñoom seen biir. kontaan naa ci yow. ba xam keneen du ko jot. mais dafa am loo xamante ni dafa doy waar. jërëjëf parce que vocal mooy li nga xamante ni mooy dafa yéeme moo tax nit ki lépp lu muy def na xool vocal na xool lu muy def ci portable dafa xaw a doy waar. gars yi nañ ko bàyyi xel nekkul ne wooteeg wuyu la déedéet mais daf lay jàngal si lu bëri si àddina. tey mën ngaa wax joo xamante ni mën na àkki feneen te yow sax àkkee woo fa kon sëy bii nii sëy bi daal jaxasoo na. non nañ la woo rek nga régler situation bi sëñ Xaadim loolu moom maa koy wax. Baye Ndiaye wool sëñ Xaadim borom réew mi béti wool sëriñ Xaadim borom réew mi mu régler situation bi ndax nee nañ loxo
góor mi ngi ci lu jëm ci wàllu ñaan rawatina zulmaan ni ya nga wax xam-xam bu ñuul waaye moom mi mu nekk nit koo xam ne nit ku yàlla baaxal moo tax lii ba ma ko yëgee dama ne ko sëñ Xaadim lii moom duñ fanaan te waxuñu si parce que alerté woon na ma ko ne woon na ma Ndiaga Star di nga dégg ponkal bu mag boo xamante ni sëy bu siiw la dina yëngu coow li dana bari ba tas sax buñ sàgganee kenn ñaanu ko yàlla waaye ragal naa mu am ci kon jortu naa ne buñ ko woowee mu def ci la mu war a def lu jëm ci wàllu sarax ak ay xam-xamu baatina mag moo xam bu weex wala bu ñuul am naa yaakaar Baye Ndiaye ak Béti danañ nekkaat ndax tamit sëy bu am problème yaakaar naa fi lañ ko fekk fi lañ ko bàyyi kon suñu Xaadim jërëjëf faaw ñu ñëwaat ak yow ci deuxième partie bi kontaan nañ ci yow merci beaucoup jërëjëf